gars yi da ngeen def ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar day nuyu professeur Ousmane Ndiaye di ko ziar bu baax comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye di praticien di borom Boga ak bio xam naa nag duñ ko di wax lu bëri waaye dañu bàyyi xel professeur garab yi ñu fiy waxtaane yëpp wala feebar yi ñu fiy waxtaane moom da ciy yëngutu ñi nga xam ne yëpp dañ ci amee jafe-jafe mën nañ ko di contacter ci numéro boobu nekk ci suufu vidéo bi dina jaay produit yoo xamante ni dañuy sëqal karaw am na tam su produit bu efficace la xam naa pour jigéen ñu koy siraan bëgg ci mën nañ ko contacter ak ñi nga xamante ni dañuy soxla ay tee am na tee bu muy jaay boo xam ni pour li nga xam ne mooy jabet la jabet yi tee bu muy jaay boo xam ni dafay dindi jabet yooyu tam mu nekk produit yu am solo xam naa du ñàkk dina am benn bis ñu dem defal ko reportage boo xam ni produit yi muy jaay yëpp dinañ ko mën a dem waxtaan ceeg moom benn bu si nekk mu wan ñu ko wax ñu li nga xam ne moom lay saafara ci doomu aadama yi incha allahu rabbi mais nag vidéo tay bi nag moom dañuy ñëw ci li nga xam mooy sump waaw sump comme ni ngeen ko xamee am na ci vidéo yu bari sax wax nañ junj si tuuti ci ay feebar yoo xam ne joxe nga ci ay solution comme sump plante de la semaine tay nag dañuy waxtaane garabu sump ci boppam moom la ñuy waxtaane ci vidéo tay bi ñu bëggoon xam garabu sump yan njariñ la am ci wàllum faj léegi professeur ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plante de la semaine waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay ziar di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñi ñuy suivre ñëpp ñu ñëw rek ci plante yi nga xamante ni mooy de la semaine muy nii nu mu tuddati sump waaw incha allah demoon nañ ci àll bi sax pour bëggoon koo filmer waale mais far taw bi dàq bi daanaka waaw ñu defee filmé bëggoon nañ leen wan garab géeg yëpp wala ñu bëggoon a defee bi ñuy ciy def recherche sax am na ku man ni sump mën nañ ko méngaleeg abatu sawda maanaam xam nga yonent bi moo ne waaw sallallahu alayhi wa sallam abatu sawda mooy produit boo xamante ni waaw day faj lépp feebar ba mu des dee dëgg la shifaa'un min kulli daa dëgg la donc day faj lépp ba mu des feebar am na ko ni ma daal mën nañu méngale sump ak abatu sawda ci ay njariñ ndax mën na ni ñun Sénégal daal suñu abatu sawda mooy sump waaw comme produit dañ koy exporté boobu te sump am na fi waaw kay te li boobu mën na ko waaw xoolal loolu rek waaw donc te moo tax it xam naa te waxtaan ci njariñ yi dina diis ndax dafa bëri lu muy faj xob yi njariñ la xas bi njariñ la reen yi njariñ la kii bi dëgg yi njariñ la waaw maanaam lépp doom yi njariñ la doom yi ñuy màcc njariñ la xoox bi njariñ la diwlin bi njariñ la donc kon gis nga amul luñ ci sànni waaw kon lépp am njariñ ci dégg yi nga xam day jame la njariñ la am na njariñ kon sump mi ngi noonu donc foofu la taxawee donc kon sump bari na démb rek maa ngi koy waxtaanee ak benn maire bu may wax lu mel noonu naan moom bu jëlee sump rek da koy lâché waaw loolu dégg naa day daw biiram waaw kon boo koy jël yow mi am constipation rek day dindi yu mel noonu maanaam day tax seere daal waaw du la yem nit ko wi màcc sump lu bari waaw du seere donc bu ko defee doomu sump boobu day dindi constipation mais day wàccee tension mooy hypertension bi ñu doon waxtee daal ci émission yi baax yi d'accord sump day wàccee hypertension waaw pour tension bi yéeg da koy wàcce ba ñu waat ko fi mu war a nekk waaw am na sax mag ñoo xam ne dañuy sump baax na ci impuissance sexuelle di ko màcc d'accord te boo daan seet mag ñi dañ daan jël sumpal def seen poos di màcc lu bari donc kon sump bëri na njëriñ mën nga ko doom bi tamit mën nga koo baxal doomu sump bi waaw nañ ko baxal sirop pour fatiguement da ci baax comme nga baxal ko ba ñam boobu dañ dem ci ndox mi waaw na nga loolu lépp ngay boole baxal waaw doomu sump bi ñuy màcc non sump bi ñuy màcc ngay jël raxas ko ba mu set def ko ci ndox baxal waaw léegi fekk am nga sa kële nu mu tuddati man dama koy defar parfois waaw dinaa ko defar nag fekk am nga sa buy exemple buy waaw am sa bisaab waaw am wén xam wén waxoon nañ ko ci émission bi baax waaw am wén am looro nga boole ko wut tuuti sump looro bi dama xas looro nga wut sump wut tuuti sump rek def ko ci biir jaxase ko togg ko mu ñor bu la neexee def sa meew bu la neexee di ko naan noonu dog bu nekk ci yow da koy dindi loolu efficace la sax moom amul sax ay dem si waat ginnaaw su day tooy moom dina non day tooy bu gaaw sax moom 3 jours 4 parce que dama am fatiguement bi nekk sama yaram boo fatiguement chronique chronique la si benn liggéey bu ma doon liggéey la woon ndax ma xam naa ne mi ngi sama yaram dem
moom wóor na day waaw moom incha koy allah fexeel ba ñetti fan yooyu rek incha allah dina la xaw a laase nga kii mais lu nekkoon ci yaram non jar na ko. day moom sirop naturel la boobu moom anti-missile la nga xam xam nga xaaral posé question détaillée ndax comme dama kaa bëgg a def léegi sumb boobu bu nga koy def ci affaire bi ko togg. sumb bi dama koy jël noonu def dugal wala nga koy xolli. donc jarul xool jarul xolli. da nga koy def noonu rek ci biir saxal moom sax dugal ci. nga dugal ci biir boole ko yeneen yi nga ingrédients yi nga wax yëpp togg. waaw moom bu fekkee sump bu kii la bu fekkee sump bu bees la maanaam bu ñor xol yi dina dañal bopp day dañal day dugaale ci biir comprendre dina xool si biir baxal dina xool ne comprendre affaire yi li ñu soxla dina dem waaw léegi nag après nan lañ koy consommé. waaw da nga koy def si butéelu Evian rek. waaw di naan par kaas bi. ñaata yoon par bis. ay 4 fois baax c'est-à-dire da ngay fexe. kaas ataaya kaas ataaya c'est-à-dire da ngay fexe bala ngay ndékki. waaw benn kaas. avant ndékki avant de âge la avant ngay lekk dara nga naan benn kaas. soo ndékkee ba pare nag yi ci des nag après repas ñett yi ci des. après boo lekkee pare nga naan. avant ngay ndékki nga naan benn kaas. waaw soo añee ba pare. nga naan benn soo ndékki non ndékki da nga ne avant ndékki. waaw nga naan benn kaas. di ndékki ba pare naan benn kaas. ah d'accord boo bala ngay ndékki da ngay naan kaas. waaw soo ndékkee ba pare tegaat ci beneen kaas. waaw kay. léegi boo defee ne añ bi reer bi moom. añ nga naan kaas reer nga naan kaas. yooyu moom boo lekkee ba pare. bu nekk nga teg si benn. waaw kon professeur ñu ngi lay remercier di la jox rendez-vous ba beneen semaine bii di ñëw ci beneen plante incha allah rabbi. incha allah jërëjëf. jërëjëf Pape jërëjëf ñu ngi ziar ñëpp ñi nga xam ne dañuy suivre di leen ñaan di leen wax di daje ci semaine prochaine incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah.